Cheikh Abdou Lahad yal na saw fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu yàlla gu wér farlu téwéy yal na ngay for dogu sedd sa xol te mu ci ciw ayakum ndog sax ci jëf lalawar toppal sa man Moustapha bul génn yow ndigalam ngir mag mu mag la man ñépp sëriñ te door jëfal te bul faale nit bul geesu nit ki sa jëf na yàlla tax ngay jëf ak yoneen bi ak kala jur kalay mën a dara moo jar def lëf ak bàyyi lëf te kooku moo di rabbul arsi yàlla na nu yor yar bi nga am yor ko biir biti moo di sakkee moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak i jur sa bàyyi gën képp nit tab yar dong la yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yar sa bàyyi gën ñépp ab yar ndax dalay jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doo mosi yar du yëkkatib yar di teg nit waaye moo gënu nit ñay teg nitub yara kay jànnee ka yeewa kolor loo gis ci am satu moo ni cib yar ak jëfu yiw xamal ne moo ko ci def ji wax ku nekk la bir nijaay ndam yi nga am loo gis ñu am ko ci ndam xamal ne moo ko waral ak cant war na bu tar Cheikh Abdou Lahad ak cant war na ci ñoom ak yow gu rëy gu rafet gu day ne bàjjo gu dul yem fenn mukkati far ak doo ki am satu ak Mbàkke ki Balla Asan yow say nijaay ngi ñoo di sàll kenn du ci far fëxët daraw am nga ab yóbbal fëxët rawa des ngir baaxi bokk di ab yóbbal nay te ji sarante wi dëgg bul yem ci nijaay ki baay ak ndey di sant ko doyloo seeni cër lu ko jar foo seenu kuy foo ko doyloo ab cëram na nga wut loo dolli yow ci sa cër bii ndax nga am cër rek ngay jaamul ku koy doyloo ba lépp la xam buurub aras ki far ak bëri yépp yàlla na noo far Cheikh Abdou Lahad jollil ca kaw bul fexee jëm suufa kay waxa dal ci jolli ngay waare ab xiibon ci ngay nëtë mbër yow yàlla na ngay wéyee kay jëm kaw di dolli ko ndam ba jiitu waa kaw te nangoo suufe kuy amu tur Cheikh Abdou Lahad yow sa yéenay bopp yàlla na la dal loo bëgg yàlla na nga am looli te nga ko bu wér